point bi ma ci njëkk a marqué mooy moom Sëñ Muntaxa jël na ay responsabilité am yu wér wane ni moo jox ndigal Sëñ Siidi ngir ñu teg fi Abdul Ahad Ka jël na ci def nga xam ne daal doonul loo xam ne dañaa laam-laami sëñ bi ko def loolu dafa wane ni moom ci boppam moo ko def. deuxième point bi itam mu wan laat ka ni ko lii ñu la jox nag bay ba nga xam ni ab yéen bu rëy rëy la ngir soññ ko ci li nga xam ne jox na ko muy liggéeyu dëkk bi. troisième point bi mu wane ni li tax liggéey bi rëy kat mooy liggéeyub Serigne Touba la tey dëkk bi itam dëkkub Serigne Touba la bu bokk itam ci lim na fi bàyyeel moom sax dafa wane ni dëkk bi moo jiitu ci lim na bàyyeel loolu wax muy troisième point bi. mu wane itam ni Serigne Touba bi muy wër dëkk bi itam dara tuxuloon woon mu ñëw fi lu dul jaamu yàlla képp ba ci loolu sax gis nga mu wax ni bi muy wër dëkk bi de àndu fi woon ak kenn moo ko wëral boppam ba gis ko ñu seet ko moom ginnaaw ba itam lay doog a feeñ moom sëñ bi nga xam ne àndu fi woon ak kenn muy loo xam digganteem ak boromam la. nga xam ne kon jaamu yàlla képp moo taxoon mu wër dëkk bi ba am ko. foofu itam mu wane nag munta ñàkk nag doxinu zahir waaw mu ni doxinu zahir si nag faaw mu am na muy doxee am ñu ko jiite itam mu waxaat itam ñi nga xam ne ñoo yor mairie bi ni jamono jii ñu toll nag yéen fi nekk maanaam ci misaal am na ñu fi nekkoon ci lu leen jiitu bu leen jàpp itam yéen fi nekk jamono ju nekk waaye jamono jii ñu toll nag yéen fi nekk kon war ngeen a xam liñ leen dénk muy dëkk Sëñ Tuubaa liñ leen dénk kat. war ngeen a xam lañ leen dénk ak niñ koy yoree ak niñ koy sàmmee kon loolu xam-xam lay laaj loolu indi na ko cinquième point bi mu wane ni am na loo xam ni war su ko ñàkk sàmm te faw am nañu ko war a sàmm ñi koy sàmmloo nag war nañoo xam seen bopp bu baax a baax a baax nga xam ne kon foofu itam day dikkaat rek ci dàggiwaat leen nga xam ni maanaam baylu leen dàgg na leen ni leen kat dëkk bii ñu nekk. faaw ñu sàmm ko ndax doxinu saayir si la loolu itam am na ñoo xam ne ñoo ko war a sàmm kon nag bu ñu demee nag ba tànn ay nit ngir ñu sàmm ko war nañoo xam seen bopp bu baax a baax a baax. sixième point bi mu wane ne Touba ni Touba wuuteeg yeneen dëkk yi nga xam ne Touba yeneen dëkk yi dañuy def ay vote fal seeni maire nangam mu wane nag Touba nag dëkk la boo xam ni ci biir Sénégal la nekk nag waaye am na lu baree bari loo xam ni wuute na ko yeneen dëkk yi. wuuteeg dëkk yooyu sax moo mën a tax ñu xëy sëñ bi xëy fal ab maire boo xam ne amaana sax nit ñi bokkuñoo ak moom gis-gis loolu itam ñëw na ci taalibe na la war a doxee ñëw na ci lu demee noonu. foofu itam septième point bi soññ na nit ñi dëkk Touba ngir ñu bañ a def seen itte ci àdduna képp ndax waxoon na ni sëñ bi kat bi muy sañc dëkk bi jaam yàlla képp moo taxoon mu sañc ko. kon nag képp koo xam ne war nga ñëw nga fi ngir dëkkaaleeg sëñ bi nag war ngaa def sa yitte ci yàlla waaye waroo def sa yitte ci àdduna képp foofu nag mu dalal xel ki nga xam ne dëkk na ak sëñ bi te wan ginnaaw àdduna kon kooku war ngaa tiit ni kon est-ce que kon dina am dara ci àdduna mu ni déedéet wan ginnaaw àdduna nag terewul nga am sa cër ci àdduna. foofu itam ki nga xam ne day gis Touba ni muy doxee daal waaye Touba li fi nekk lépp ngeen naa dañoo wan ginnaaw àdduna ak nangam foofu nag. moom Sëñ Muntaxa itam leeral ni lii fi nekk nag day nuroo nguur de waaye du ak nguur ci doole lañ koy amee nguur ci doole lañ koy jëlee doole mooy voté ay vote nga ne mbooloo ma ñii lañ ëppale muy fala doole ja féete ñu fal diw wala ni buuree daan def ëpp doole nit xeex nit jël maanaam di nguuru seen kaw moo tax mu wax ni nguur ci doole lañ koy jëlee. waaye lii fi am nag ba mu jaaxal leen mu ni barke la barke nag ngërëmal yàlla moo koy maye nga xam ne kon foofu taxaw na ci muy huitième point bi point yu baree bare la waaye fii li ma ci seetlu ci li nga xam ni li ma ci daan lee muy neuvième point bi gën naa soññi ñi fi nekk waaw mën naa gën naa soññi ñi nga xam ne ñoo yor maire bi ni liggéey bii nag nga xam ne jox nañ leen ko ñaari yee ci am boo leen góorgóorloo mën naa doon seen ndam te di ngeen ci defaru waaye boo leen ci farluwut itam mënees na cee yàqu li moom ñëw na ci ay yoon ñëw na itam ci wane ni Touba kon daara la daara nag bu nekk daara ay dongaa fa war a ne fii lim ci bëgg a wax rek mooy Touba moom
doxinu Touba ak Touba wuute nag dëkk yu baree bari waaye soññi na ñi nga xam ne ñoo yor mairie bi bu baax a baax ci ay kàddu yu wuute wan leen boo leen góorgóorloo lim leen di jëriñ boo leen góorgóorloo lor ji mu leen di lor soññi na itam ci ñi dëkk Touba itam ba yu baree bari bu mu leen tiital ndax Touba moom dëkk la wax ne yàlla rek ko tax a jug waaye itam seen am ak yooyu itam buñ ci tiit ndax nekk ak yàlla itam teewul sa wërsëg ci àdduna nga jot ci waaye sant na leen itam gërëm leen taalibe yëpp sant na leen ay yoon gërëm leen nii nag di wax ju matamat yoo xam ne tey ci discours si Mountakha bi seetlu naa ko ci